observateur ànd bi di bu Yewwi ak Wallu la jàpp ne du sori ak xëccoo présidence assemblée nationale ca nag ci gis-gisu yéenekaay bu groupe Futurs Médias tas ga mu ngi xeeñ la ko waral bokk na ci Ahmed Aïdara maire bu Guédiawaye mi lànkategaat ci suuf nekkinam nekk mbër ci yootug toogu président assemblée nationale ak maître Abdoulaye Wade ci wet geneen gi tànnal waa Wallu Lamine Thiam ne seen ak mbër ci source a Ahmed Aïdara di ci joxe leeral ci li waral mu doon mbër ak wërsëg yamu ci am ngir jële ca ndam bokk na ca mu ne gën caa gàtt ñeenti député Benno Bokk Yaakaar yu ko dig woteel di ay député yu parti socialiste waatal nañu ko mu ne conférence des leaders nag ginnaaw bi nu tayee ci ñàkk koo mën a yey ngir mu tegaat yëfi ci suuf moom Ahmed Aïdara ci lañ joxante waat ndaje seen biir alxamis tey ji ngir yeneen ni diisoo le vrai journal dafa laaj ne Yewwi ndax dina mucc cib kalaate cib tasaaro ak Ousmane Sonko mi ñàkk ànd cib ndajaleem ndombay tànk Barthélémy Dias mi taxaw ngir boole ndombay meeru Ndakaaru ak nekkaale député ci assemblée nationale naka noonu Ahmed Aïdara mi taxawee ne Barthélémy Dias Thierno Bocoum moom la mu xelal opposition bi ci la tribune mooy ñu liggéey ci lu leen di jubóole ci benn candidat ngir présidence assemblée nationale ci le quotidien Thierno Bocoum di dànkaafu nag député yi ne assemblée warta doon am séddoom ngato Birahim Seck moom Yewwi Askan la jàpp ne dinañ war seen programme bopp ndax taxawal groupe parlementaire yu bari ci assemblée mooy yokki dépense rek ci lu safaanoog lañ daa dig askan ci wàllu sakkanal seen koppar ak yeneen la tribune ne député yi kay la ñu nas mooy am alal ci ñaq ak askan wi groupe parlementaire yu takku yu dépense yi neen la le tee mooy jàpp ne ab tong-tong la ñu fas yéene waajal ñoom député yi ndax yëgle nañu xar juróom-benni groupe parlementaire muy ñaari wàll yépp nag di nguur gi di opposition bi ci gàttal yéene kaay bi ne seeraas la ñu fas yéene soppali penc ma ak ngëneel ak avantage yi nga xamante ni membre bureau ya ak président groupe parlementaire yi dañ ko gàddu PDS moom am lu ko doy soxla ak ëllëgëm gi yox-yoxi ci gis-gisu laas ay démission yu takarnaase ñàkkum leadership ak njiit lu nu gàddaay loo donte kenn ci ñoom Bassirou Ndiaye ci yéene kaay bi ma nga ci naan ci lu yàggatul Karim Wade dina ñibbisi Sénégal ci dinañ ko fal 2024 loolu nag ku bokkoon ci ñoom ca Bademb muy docteur Cheikh Dieng mel ni ku ko gëmul ndax ci source a ma nga cey mel ni kuy njortal PDS ab baara yu góog Macky Sall ndax ma nga ca naan moom la mu gëm mooy Macky Sall bawoo ci nguur gi 2024 bokkul ci ñiy baara yógoo ngir muñal ko 2029 professeur Ibou Sané politologue moom ci yéene kaay bi di source a ba tey la mu gis ak tolluwaay PDS mooy maître Abdoulaye Wade doom ja Karim Wade rek ko ñor képp ku fa nekkit toog doon militant rek wala mott ca mu ne su Karim Wade amoon amnistie tey moom Abdoulaye Wade da koy yàkkal parti bi dem à la traité ji ci direct news Mamadou Lamine Mansali moom ma ngay dal bu baax ci kaw Mamadou Lamine Diallo la mu yàq nguur gi ak Macky Sall mu ne ay fenti kese la fàttali na ko fi mu ne saraxu gum fa doon saraxu yi jamono poste ministre des finances président Macky Sall Mamadou Lamine Mansali ne amul jotag wax ju sew ndax la mu bëggal Sénégal di yokkute gu sax àndul ak waxi picc l'info ne Mansali taxaw na ngir doon bàyyi faalu Macky Sall mi mu gis ne 2012 ak léegi soppi na bu baax Sénégal ca loolee lu ay gët mën a tegu la su wër sa bopp amoon de sur quotidien ne Macky Sall la ngay wër boppam ci gàttal ci xiidi mini la ne ak coowal 3e mandat 2024 naka noonu bennoo gi mu bëgg a bennale beneen kàngam ci wàllu politique gu ne ci xiini mini Khalifa Ababacar Sall enquête ñëw ci ëllëgu politique am ne 2024 ku muyuwul mooy doon sànni tàccoom ngir doon fi président diggante 2017 ak 2022 enquête jàpp ne socialiste bi mu doon moom Khalifa Sall ñàkk na fi terrain ci lu yaatu waaye nag taxawaayam ci wote député yu nu génn yéegalaat na cote ba autiste ci yéene kaay yi génnuk àddina soxna Woré Gana Seck doon xeexal lool alam gi di environnement le soleil ne écologiste yi ñàkk nañu kàngam ku leen daan tegtal waa grand place ne muy président Sall di soxna Aminata Touré ñoom ñëpp ànd maase delloo ko njukkal tis weneen di bi ci libération ak soxna suñu woowee Mami Doura Diallo faatu ca centre de santé bu Kédougou ci anam yu métti ca yéeme faatu mook doom ja yëpp ci jamono yu mu doon mucc ni ñu ko waxee hémorragie yeeg méttit yoo xam ne ma ne su ko wax ci rajo tis wa nag am ñu ko doon nëppal waaye it am ko dem déy ko procureur Baye Thiam yéene kaay bi ne ci la sàkku ci commandant gendarmerie ba xaaju guddi mu dem ca centre de santé ba libération ne muy gynécologue ba di Léon Mbada Faye di anesthésiste bi Abdou Aziz Dioum naka noonu infirmier ba Bakary Diakhaté ñoom ñëpp ñu ngi ci garde à vue